mbokk yi moom moo nu woo ci bis bi tey mbokk samedi le 2 mars mbokk yi ñu ngi ci biir arène nationale stade bi nga xamante ni lamb ju ne am na fi takkusaan bu ne am na fi liñ naan wara wa dem na këng waxam ak dem na nin taali la ñu waxante woon lépp tey lay leer mbokk yi arbitre bi wax na leen li lamb nangu ak lamb bañ sifflé combat bi ndeysaan Abou Ndiassé numéro 2 moom moo ñu wan kanam Jaay Doole moo ñu wan ginnaaw ndeysaan stade bay ngi riir ndax jëwal yëg waykat yi Jaay Doole yëmbal mbooloo Abou Ndiassé numéro 2 jàmm gën si kàbbaaw ndeysaan ñu ngi lewtoo Abou Ndiassé numéro 2 ak Jaay Doole ñu ngi lewtoo Jaay Doole nee na ma dama koy jaay doole tey waaye ndax Jaay Doole wóor na wóorul de mooy Jaay Doole da ngay jaay doole ki nga xam koo xam ni xam nga ko bu baax mais dajeeg nit xamuloo ko di ko jaay doole lu ne mën na la caa fekk ay la ndeysaan waaw mais nu mu demee noonu waaw loolu du combat bi waaye taxaw leen ngeen bëre kii day bëgg a jàkkaarloog penku bi moo tax saa bu dawee Jaay Doole da koy wër waa arbitre bi da leen di jox avertissement verbal foofu nee na leen taxaw leen ngeen bëre fii mooy affaire bi arbitre bi sifflé waat na combat bi ñu ngi léewtoo ndeysaan lamb bu tolloo fi sama xel day dem ci duudu yaay kat yi yàlla ko yàlla yërëm daan na way naan amoon na fi nit ñoo xam ni seen làmmiñ a neex ba luñ la wax nga gëm waaye nit ñee ñoo yaay yenn saay bu nu wax nga gëm ma ne ko wax nga dëgg de wallaay ndeysaan daanaan dëgg ma noonu way lool doon garmi yàlla na ko yàlla yërëm te jéggul ko duudu yaay kat yi wallaay ndeysaan amoon na fi nit ñoo xam ni ndeysaan noonu la ko daan waye ay way yombul de wallaay la booy ba ne woon jox ma way ñu jox ko mu way mu jaar ndar ndax ñàkk a xam li muy way ay way akamit ña ngay damantey baaraam ndeysaan tibb suuf diw ci say loxo yàgg na ci mbër mépp yàgg na ci mbër waaye bu doon Balla Gaye numéro 2 la saa bu tibbee suuf mopp day ñëw bul sax xalaat du hésité ay laay la lu mu doon tey jàmbaaram ak mën a bërim ak doon champion moo ko may moom Balla Gaye numéro 2 laay laa daje nañu Abou Ndiassé jël na ko Abou Ndiassé supp sa ñaari bëtu oom di bëre wóorul ki ngay bëreel Jaay Doole ndeysaan jàppante nañu jóg nañu tolloon nañu ñoom ñaar Abou Ndiassé rëpp say bëtu oom di bëre wóorul ci koo tollal doole baakulu ko ëppale laay laa da lay fiile Jaay Doole fiile na ko waaye Abou Ndiassé numéro 2 bañ na waaye ñaari xale yi dañu bëgg a jeexal combat bi waaw bëre dafa miti bëre li muy miti préparation ku gën a miti laay la laa Abou Ndiassé laay la laa Jaay Doole jaay na ko doole daan na ko Jaay Doole daan na Abou Ndiassé waxoon na ko dama koy jaay doole waxoon nga ko dama koy jaay doole xoola xale yi taal nañu fi mo seen yi waa loolu ci la bokk